kooku mooy employé tey 100 personnes yor stade boo xam ne multifonctionnel defar ko uniquement pour la commune de Biscuiterie kooku mooy ki nga xam ne ba mu ñëwee jël commune bi xalaatul dara dafa ne recette yi ma fi gis ëpp na loolu te war nañ ko mën a jëndee mettre mettre les agences yi toutes les dispositions pour que ñu mën a réussir de 357 millions nous sommes allés à 878 millions en une seule année kooku mooy ki nga xam ne boo ko jëlee teg ko 878 millions yi amul benn dërëm boo xam ne jëlee na ci commune bi lépp ci biir commune bi la dugg ku doon fay 300 personnes par année di ko joxe secours nga dem ba jël na si 300 personnes di joxe 2500 personnes par tabaski yaakaar naa ne bu ñuy wut candidat bu ñuy wut élément bu ñuy wut le meilleur bu ñuy chercher l'excellent c'est monsieur Mohamed Djibril Wade. moom bu gagné mairie bi ñëpp dinañ kontaan ñëpp kontaan nañ si moom ndax xam nañ ni social la waaw te mi ngi def lu baax si dëkk bi di def lu baax si réew mi di ko ñaanal yàlla rek Fara Wade Ndiack Daara Wade Ndiack yàlla dimbali ko ba mu gagné am ndam yàlla defal ko jàmm ñaan si yàlla defal ko li gën si moom maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla dimbali ba li mu sumb mu yeggali ko si jàmm ak salaam ñoo ngi koy ñaanal yàlla ndam li mu gagné le 23 juin ñu féete ko ñaari tali le 23 janvier ñu féete ko ñaari tali ñëpp kontaan nañu